Bonjour chers téléspectateurs, chers amis internautes yéen ñi nga xam ne yéenay safoo di seetaan seen chaîne Promo Média tey ñëw nañ seen émission la grande émission la chronique de SMF. La chronique de SMF c'est une émission 100% sport. Aujourd'hui on va vous présenter donc votre premier numéro et sans plus tarder damay dem présenter le sommaire de ce numéro. Alors, pour ce premier numéro, aujourd'hui, on va parler d'abord du premier point. L'actualité aujourd'hui, c'est le match Sénégal. Sénégal, demoon na jouer donc à Lomé contre le Togo. On va faire le débrief du match. Ensuite, donner donc les performances des joueurs, les notes de chaque joueur. Ensuite, le deuxième point, on va parler du deuxième match contre le Congo. Le Sénégal qui reçoit le Congo aujourd'hui même à 19h au stade Lat Dior. Dinañ wax ci le 11 probable que Aliou Cissé va proposer aujourd'hui. Donc loolu mooy alors ñu ñëw dem donc directement suñu premier point bi. Donc point bi on va parler du match Sénégal moo doon dem fekki Togo. D'abord dañuy wax ci enjeu match bi. Le Sénégal amoon na 4 matchs 4 victoires déjà qualifiés dem na ci barrage éliminatoire donc coupe du monde yi. Donc match bi amutoon enjeu bu ci côté sénégalais yi. Enjeu bi ñu ci amoon moom mooy Sénégal dafa def 4 matchs 4 victoires. Lu ñu bëggoon mooy lan ñu continuer cette série de victoires. Aussi Aliou Cissé discours bi mu commencé wane fan yi passé mooy que dafa bëgg a consolider ak yi mu am ak équipe type bi mu am. Kon match bi mën nañu ko jàppee match d'entraînement ñu gën a peaufiner li nga xam ne moom lay mettre en dispositif bi muy commencé teg. Kon match bi waroon nekk match boo xamante ni Sénégal dina ci gën a wane boppam pour mën a préparer CAN bi di ñëw parce que CAN bi xam nañ ni mu ngi à 2 mois. Donc loolu moo nekkoon enjeu bi côté sénégalais. Côté togolais Sénégal xam nañ fi mu toll nii c'est la première nation de football au Sénégal en Afrique et la 20e dans le monde. Kon fu ñu war a déplacer wu dem ci beneen pays dañuy fay xaar. Lu tax parce que on a de très grands joueurs yoo xamante ni dañuy jouer ci dans les plus grands clubs du monde. Comme Sadio Mané comme Kalidou Koulibaly comme Idrissa Gana Gueye. Donc équipe bu mel ni Togo nga xamante dañu am coach bu bees muy Paulo Duarte ñu nekk en reconstruction. Match bi donc match de prestige la doon ci ñoom bu ñu ci amee woon ndam. Kon malgré ñoo amoon nañ 4 points kese déjà éliminés mais ñoom match bi joxoon nañ ko une grande importance pour mu mën leen booster seen confiance bu ñu gañee équipe bi nga xam ne moom mooy équipe bu Sénégal. Donc lii moo nekkoon taxawaayu ñaari équipe yi avant ñuy dem ci match bi. Léegi nag balaa ñu dem ci débrief bu match bi donc dañ leen di ñëw rek dégtal leen li nga xamante ni moom la Aliou Cissé jotoon na wax benn extrait ci conférence de presse après match bi après ñu dellusiwaat waxtaan ak ci match bi ci plateau bi. Kon ñu déglu coach Aliou Cissé. Il faut les concrétiser. Et je le dis encore, si sur 15 premières minutes, si le Sénégal marque, il y a absolument rien à dire. Après, on marque un but contre notre camp. Il ne faut pas non plus l'oublier sur un coup de pied arrêté à la 44e minute. Tout de suite, le jeu change, la physionomie du match change. La confiance va du côté togolais. Nous, il faut qu'on revienne encore avec beaucoup plus un mental beaucoup plus fort, être plus costaud. Mais je crois que, comme je l'ai dit, je retiens aujourd'hui qu'on a eu cette force de caractère de revenir dans un match très compliqué à l'extérieur. Je crois que c'est ce qu'il faut retenir. ay kàddu la yoo xam ne Aliou Cissé yëkkati woon na ko ci bi match bi jeexee donc li ma siy gën a jàpp moom mooy ñaari moo la mooy détermination ak force de caractère. Dinaa si ñëwaat si kanam nag bu ma faram-fàccee débriefer match bi parce que ñaari mots yooyu intéressé na ma lool. Mais avant tout dañuy ñëw wax ci classement bi mu tegoon ak système bi mu adopté woon. Aliou Cissé depuis quelques matchs mu ngi commencé jouer ak 4-2-3-1. 4-2-3-1 donc day am 2 milieux de terrain. Et Sadio Mané moom mooy nekk comme genre soutien derrière l'attaquant. Donc ci défense bi amoon nañ fa donc gardien bi amoon nañ fa Edouard Mendy le gardien de Chelsea. Dans l'axe central xam nañ ni Abdoulaye Diallo bi nekk Paris Saint-Germain dafa amoon Covid. Diggante boobu noonu gëwuma ni mën nañ fa def benn stratégie boo xamante ni war na mën a jàpp kon li coach bi di def
sélectionneur bi moom mooy di sukkandiku ci performance bi moo tax dès le début du match ils ont mis de l'intensité et de l'agressivité loolu moom moo gën a gêné mais bu ñu xoolee Gana moo fa nekkoon ak Kouyaté di marqué te des fois Gana day dugaluñ ko parce que nekkuñ ci woon seen jour sénégalais yi nekkuñ woon seen jour parce que les Togolais dañ leen gêné carrément surtout au milieu de terrain donc lii aussi jàpp naa ni contre performance sénégalais yi coaching bi aussi ci la et dinaa si ñëw léegi nag dañuy ñëw waxtaanee li nga xamante moom mooy la performance de chacun des joueurs donc d'abord Edouard Mendy la ñuy njëkkee moom may naa ko 5 sur 10 parce que Edouard Mendy mënuñ ko reprocher dara ci match bi bii c'est un but contre son camp bu Pape Abdou Cissé donc mënu si woon dara à part ça amul woon yeneen fu ñu ko soxla woon donc dans la relance aussi assuré na ay relance am donc may nañ ko 5 dans l'axe Koulibaly tàmmoon na di jouer si match yi passé avec Abdou Diallo tey ñu indil ko Pape Abdou Cissé wax naa ko sànq Pape Abdou Cissé depuis 2 ans nekkul titulaire ci équipe nationale bu Sénégal loolu aussi pression la si moom mën nañu sax loolu peut-être moo ko poussé mu def match bu médiocre bi ba dugal bi contre son camp moo tax relation bi ak Kalidou Koulibaly xawoon na jafe tuuti parce que axe central il faut ngeen di déggoo ngeen di communiquer ngeen aussi am ay automatisme loolu aussi manqué woon na si mais donc Pape Abdou Cissé mën nañ ko dédouaner parce que gëj na football moom may naa ko 3 mais Aliou Cissé mënoon na ko bàyyi si biir terrain bi mu jéem a rattrapé wu si erreur bi mu defoon. Koulibaly aussi il n'est pas trop reprochable ci match bi may nañ ko 5 et à droite on avait Bouna Sarr malgré au Bayern amul temps de jeu mais depuis 3 matchs yi mu joué au Sénégal ba tey nag mu ngi commencé di monter en puissance ndànk-ndànk match bi Sénégal sonn na si mais terewul Fodé Ballo-Touré bi nekk Milan tâche défensive aussi dafa bëri woon donc du mën tout le temps muy projeté wu dem si kaw loolu moo ko gënoon sonal donc ñoom ñaar ñoo gënoon sonn ci équipe bi parce que 4-2-3-1 le duo là il faut ñuy marqué bu baax a baax te ci match bi dañ leen bàyyi woon parce que couloir yi aussi daawuñ ñëw bu baax a baax di def repli muy Ismaïla Sarr et Krépin Diatta donc je donne 5 points aussi à Gana Gueye et Sadio Mané war nañ aussi jàng di jouer sans